wax la ci fi ñu toll ci waajtaayu màggal bi ci wàllu ndox. Jamono yu weesu ñëwoon nañu fi waxoon la ne ci programme Touba ci budget 2023-2025 naaloon nañu def fii juróomi forage mu nekk programme boo xam ne ci ñaar ba ñetti at lay dem, waaye ñu jàppoon ne dinañu mën a def ñeenti forage ci diggante bi ñu ko tàmbalee ak màggal bi. waxoon ne ci ndigal yi nga xam ne président jox na ko ministre bi jox ko moom mu ñëw fii yéegee woon la ko ñetti forage tàmbali nañu ci programme boobu, muy Fatul Fata, muy Aliya, muy Bagdad. yeneen ñaari forage yi ci des ñetti atelier yi fi nekk, ñaar ñi nga xam ne ñoom ñooy njëkk a pare dañ leen di yóbbu ci yeneen ñaari gox yi nga xam ne ñoom ñoo des. leneen li ci topp mooy waxoon na la it ni dinañu defar ñaari mbànd yoo xam ne bu ci nekk juróom-benn junni mètre cube lay def, comme mbànd yi nga xam ne ñoo nekk ci ruddu njurul, comme mbànd bi yi nga xam ne moo nekk ci Tindodi. yooyu noonu seen dayoo liggéey ak place bi ñuy jël mënuñu ko def fii ak màggal, mënuñu ko def sax fii ak at bi di jeex. moo taxoon ñu wax ne dañ koy tàmbali ci at bi di ñëw ñu mun ko jékkali mettre ko en service. loolu it ñu ngi la ci doon déglu pour ndigal yi nga xam ne di nga ko ci joxe fi ñu ko war a def ak fi mu war a féete. mbànn yooyu it dina am beneen château d'eau buñ ci toftal boo xam ne juróomi téeméeri mètre cube lay nekk. boobu it liggéeyam fii ak li des ci at bi du mën a jeex, waaye incha allahu rabbi ci début 2024 dina mën a jeex. loolu mooy li nga xam ne moo doon programme yokk ndox mi ci forage. leneen li ci topp mooy affaire réseau de distribution extension de réseau yi. loolu it tàmbali nañu ko. ñetti forage yi nga xam ne ñu ngi koy def bu ci nekk ca forage ba fi muy yokkoo ci réseau bi. liggéey boobu am nañ yaakaar ne ci semaine bi di ñu dugg liggéey boobu dina jeex, ba tax na ba bu forage yi pare ñu mun leen a connecté ñu dem ci réseau bi. liggéey bi desoon également ci extension de réseau yooyu ci programme daaw bi, boobu it ñun ak Maawu Rahmati daanaka mun nañu wax ne loolu defe naa 4 kilomètres moo ci des, te entreprise bi biral nañu ne semaine bii di ñëw loolu it dina pare. waxoon nañ ñu également que ñu ànd ak kuréel yi nga xam ne sëriñ bi def na ko fi ñuy yëngatu di ñu jàppale ci wàllu ndox bi, muy Maawu Rahmati, muy Touba ca kanam, muy retet. ñooñu it ànd nañu ci entretien forage yi nga xam ne sumboon nañu ko. entretien forage yooyu tey jii mooy bés bi nga xam ne ci lañ koy jëkkali ci forage bi nekk kër ñang. su ko defee ci semaine bii di ñëw dinañu ànd ñun ñooñu it defar li nga xam ne mooy armoire yi, mooy protéger pompe yi. leneen li ci topp mooy réseau bi, muy Touba ca kanam, muy Maawu Rahmati, muy OFOR. fuite yi nga xam ne mu ngi am ci réseau bi ñu ngi koy toppatoo, ñu ngi leen di réparer. loolu mooy li nga xam ne moo aju ci entretien forage. bassin yi nga xam ne ci la camion yi di jëlee ndox mi également, yooyu mun naa wax ne yemb na. raxas nañ ko ba def nañ ci ndox, traité nañ ko également pour que ndox moomu du am doomu jàngoro. beneen bi ci topp mooy am na forage yoo xam ne
amoon nañu ay unité de chloration mooy produit bi ñuy def ci ndox mi mu ànd ak ndox mi pour ndox mi ba fañ koy jëfandikoo doo am doomu jàngoro. ren dañu jàppoon ne forage bu ci nekk ci forage yëpp dañ ciy def benn unité de chloration. matériel boobu yëpp mi ngi fi liggéey bi mi ngi continuer am nañ yaakaar ne fii ak màggal bi également loolu dina pare incha allahu rabbi. ba tey ci wàllu waajtaay yi le 20 fekk xëy na semaine dinañu yónnee daanaka 20 camion comme niñ ko waxee woon citerne pour ñi nga xam ne dañuy soxla ndox bëgg a def stockage wala bëgg a def en tout cas denc ndox. camion yooyu dinañu fi ñëw pour toppatoo ñi ut ndox. leneen li mooy gis nañu ne également ci nawet la màggal bi di nekk xëy na déplacement yi dina jafe moo tax ñu jël juróomi bërëb yoo xam ne ay poste avancé autonome lañ leen tuddee. bërëb yooyu li nga xam ne dinañ ko soxla ci service bi yëpp bërëb bu ci nekk dañ ko fay def mooy ay camion citerne ñi koy toppatoo mooy ñi nga xam ne ñooy toppatoo réseau bi mooy ñi nga xam ne ñooy toppatoo forage. donc pour gën a jegeñal askan bi jokkalante bi war ci ñun ak ñoom. leneen li nag mooy également wàllu communication bi également mooy directeur général presque semaine bu ci nekk dina fi ñëw ànd ak waa Maawu Rahmati ànd ak waa Retet ànd ak waa Touba ca kanam di xool liggéey bi nu mu demee di def ay communication ci liggéey bi également ni mu demee. xam naa ne à partir de semaine bii di ñëw dinañu def ay plateau yoo xam ne mooy gën a jàppandi pour nit ñi gën ko jot communication yi ci télévision yi. directeur général waxoon na ne su ma ñëwee moo wax la ne ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bu bëggee mu waxtaanoon ko ak yow mu dëppoo ak président de la république li mu jox ministre hydraulique instruction ministre bi jox ko moom ci loolu la nekk ak kuréel yi nga xam ne ñu ngi fii Touba di ñu jàppale ci wàllu ndox mi. waxoon na it su ma ñëwee bu fekkee ne am na yeneen jàppandal wala yeneen mébét yoo xam ne mu ngi fi ñu teewlu pour mun ko yéegee pour mu jéem a indi saafara ci loolu fii ak màggal bi. waxoon na ne mu ngi lay dolli ziar di dolli déglu la ci li nga xam ne mooy jàppandul ndox bi ci màggal bi. asalaamaaleykum wa rahmatullah. aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ñu ngi lay delloo am nuyoo bu baax di lay yóbbante nuyoo ci sa kilifa yi la fi yebal ak ñooy àndal ñëpp dégg nañ kàddu yu baax a baax. li ci am rek mooy gis nañ jéego yi ngeen ci defaat ndax daaw màggal gi ñaari forage wala ñett moo jumut moom lañ bënnoon bi màggal gi jàllee ci la ma sëriñ bi yónni woon ci njiitu réew mi ngir dëgg la daaw góorgóorlu ngeen ci waaye ñëpp xam ne ndox mi ni manqué wul dafa ëpp ci ma ko waxee ci la ci joxe ndigal nekkoon lu mu gàtt-gàtt nañ fexe ba def juróomi forage ak ñaari bassin yu mag yooyu nga xam ne tolloon naa yi fi Serigne Saliou defoon ci ak mujjam ca président Abdoulaye defoon ko fi 2009 2007 kon loolu ay jéego la yoo xam ne dégg nañ li ngeen ci wax kon ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax di ñaan ni ngeen ko sumbe mu àgginoon ak jàmm te bañ am benn gàllankoor ndax ndox ci màggal gi moom mooy wet gi gën a jafe ci nit ñi mooy wet gi ëppi gàllankoor rek waaye xam naa li ma ci fàttaliwaat rek yaari yëf la benn bi mooy lu gën a mën a góorgóorlu ci réseau bi ndax gis nañ ne lu forage di gën a yokkit te réseau bi di gën a continuer di gën a yàqut daanaka loo gas ci forage
genn wàll gi li ci suuf si li du gàtt loolu mooy liy indi nab bi ba mu yokk ci dëkk bi moo tax ndox mi mënta agsi ci nit ñi kon jàpp naa lu ngeen di def rek loolu bokk na ca la ca war a jiitu ba ca di saatit mooy excitation réseau bi dama bëgg ngeen soññ entreprise yi ko yor ndax daaw bari na ñu fi ñëw ñu boole leen ak yéen ñu dem ba ci mujj ga daanaka ñu leen di wëre la mujjut fenn loolu itam day indi gàllankoor ndax ña ngi ko boole loon duñ xam nam demee te fekk na xëy na ci biir entreprise bu ko yoroon la kon yéen itam da ngeen amul dogu bu ñu yëkkatee te wax ne def nañ nangam ci Touba ngeen topp ko fexe ba loola nañ ko diggee mu demee noonu loolu mooy ñaar wet yi nga xam ne am na ci kon ñu ngi di sant directeur ndax moom xam nañ yitteem ci dëkk bi ak kilifaam yu ko sant ak yéen ñi nga xam ne naka jekk loo bëgg a jëri ñaar fukki at yéen a ngi ci liggéey bi at bu jot ngeen di ko ànd di ci def taxawaay bu rafet di rafetlu bu baax àndandoo gi nga xam ne àndandoo ngeen ko ak waa Touba ci kanam muy ndigal loo xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha ci boppam moo jox ndigal Serigne Abib muy jëwriñ ji ak waa Touba ci kanam ne leen nañ ñëw jàppale leen ci ndox mi ngir xam seenu jàmbaar ñoom ak seen taxawaay ci dëkk bi tax mu jox leen ci ndigal waaye yéen itam ndegam yàlla def na forage yi ci loxol OFOR la nekk yéen yi li forage kenn mënu caa dem te jaaru ci yéen itam xam gi ngeen xam ne Touba dëkkum ndigal la te lu fi bànqaasu état yi ci ndigalu sëñ bi la yooyu moo tax tugg leen ci baat ngeen ànd ci rafetlu ko ba déggoo gi ngeen am ci seen diggante ba ñoom ñu seere ko yéen itam ngeen seere ko loolu moom mooy li ma ëppal solo ci jéego yi nga xam ne def ngeen ko ren te incha allah ñi ngi rafet njort loolu itam ne maanaam jéego yooyu dana jur njariñ ci dëkk bi te loolu rafet nañ ci jort kon daal loolu dañ ci soññewaat rek ngeen gën ci góorgóorlu ci loolu ci fexe ba gën a fatt fi nga xam ne mooy fii di waa kii société bi yor ndox mi léegi remplacé SDE nu mu tuddati sax seen wax na ni ñoom it danañ ñëw seen liggéey ci la ëpp waaye ñoom itam ngeen soññaat leen ñu fexe ba lépp ci liggéey bi ñu jëbalu ko ci wàll boobu bu ñu ko defee jàpp naa ne bu àndeek li fi génn ci ndox mën naa doon lu am njëriñ ci dëkk bi kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm asalaamaaleykum wa rahmatullah